gis nga li ma amoon ci suñu borom subhanahu wa taala xëy na suñu borom ndax ku ci yërmaanam génn ko waaw biir siis Balaam ay nit yàlla lañu xëy nañ suñu borom dàq leen moo tax fi mu toll loolu toujours dañ koy làmboo su fi yéen a fi ne foo ko gis maanaam xusnul xal bi googu daf koy dund waaye du loo xamante ne da nga koy xool di ko gis maanaam wala nga koy làmb di ko gis waaw du loo xam da nga koy xool di ko gis nii wala nga koy làmb di ko daj waaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax ñu koy misaal di ko melal nii dañuy wax ne kaana mutawasil al ahzan waaw nga xamante ni boo ko xoolee xar kanam ba day belli day bég waaye fi ne xusnul xal bi googu dañ koy dund toujours nit yàlla fi ne ba ngaa ñëw ci moom jàkkaarloo moom maanaam xar kanam bi bég nga xam ne doo gis ci moom lenn loo xamante ni day wane ne kii kat am mu ngi dund xusnul xal bi ko waaye fi ne loolu seen biir dañ koy yëg nii loolu dund xol la ndax fi ne suñu borom moom dafa kii ndax ñoom toujours li ñuy tiit rek mooy suñu borom dàq leen ci li nga xam mooy ab buntam moo tax suñ Tuubaa di wax ne wa tardu an baabi ilahi wal xijaabi ashaddu min kulli garaami wa azab maanaam suñ borom ñoom dàq leen fi mu toll loolu moom moo gën a tar ci ñoom mbugalam suñ borom subhanahu wa taala waaw moo tax fi toujours ñoom dañuy dund li nga xam mooy xusnul xal bi waaw nga xam seen xol dal ndax léegi ñi nga xamante ne xam nga dañuy nit yàlla dañoo masalan ñi nga xam mooy suufi dañoo misaaloo ci ñetti xaaj ki nga xam dafay doog a jub xusnul xal bi gi muy am moom mooy li nga xam mooy ay ndigalam yi nga xam moom la war a def ci bis bi muy ay jaamu yàllam ak ay zikrullahim ak ay awraadam ak yi nga xamante ni daf ko war def ci bis bi yëpp te bis bi fi ne loolu lépp fi ne daanaka boo xoolee mën na ci bañ a xaj ndax da ngaa war a liggéey da ngaa war a maanaam dundoo sa njaboot da ngaa war a wuti lu lew loo xam da nga ko mën a dundee waaw lu ci nekk nga bëgg koo def ci bis bi ba pare bëgg koo boole ak say jaamu yàlla ak say saabal yàlla yooyu yëpp fi ne da ngay gis ne léegi-léegi sa bis bi du ci xaj fi mu toll nii moo tax fi mu toll nii toujours ñoom ñi doogu jub fi ne njëlbeen ngi fi ne foofu seen tiitaange foofu lay nekk fi mu toll nii ña nga xamante ne ñoo dem ba ci digg bi nag ñooñu seen tiitaange mu tiitaange seen xol lay doon nga xamante ni maanaam léeg-léegi seen xol rëcc gi muy rëcc di génn suñu borom subhanahu wa taala loolu moom mooy di tiital waaw loolu mooy ñu ne ci digg ba ña nga xamante ne dañoo dem ba egg nag ci egg waaye nga xam seen tiitaange yëmatul sax maanaam ci seen bopp la waaye day dem ba ci li nga xam moom mooy doomu aadama yi nii fi mu toll nii waaw nga xamante ni allazina ida zukira allah wajilat xulubuhum ñi nga xam buñ tuddee suñ borom rek seen xol day yëngatu day tiit waaw wallazina yutuuna ma ataw wa xulubuhum wajilatun waaw nga xamante ni ñoom dañuy jaamu suñ borom di ko sàbbaal waaye tiiwu rek seen xol du dal toujours rek dañuy tiit ak maanaam jàq nii waaye nag li ma ko waxee rek loolu du doon loo xam ne da nga koy xool di ko gis ci biti waaye nag lu ñuy dund ci biir la ñoom fi mu toll nii waaw moo tax fi mu toll nii mu ngi noonu kon xusnu googu loo am solo la fi mu toll nii waaw moo tax suñ Tuubaa wax ne min tawbatin quddimat xawfin rajam maahu ikthaar xusnin dawaamam bil xanaati waaw waaw nga xamante ni ñooñu dañu doon maanaam suuf yi tamit day doon ko doylu nii waaw day doyloo suñu borom képp waaw nga xamante ni du bokkut ak suñu borom daf koy wan ginnaaw adduna yi nga xam ne day jeex te suñu borom wax ne kullu man alayha faani wa yabqa wajhu rabbika zil jalaali wal ikram maanaam lépp lu bokkut ak suñu borom rek dana mujj raaf ma jeex takk ba mu des li nga xam mooy jëmmi suñu borom subhanahu wa taala moo tax ñoom adduna dañ koy teel a dëdd bu ñuy jug rek ci la ñuy dëdd adduna fi mu toll nii waaw lépp loo xam day jeex nga xamante ni saxut ñoom dañ koy dëdd maanaam dëgmal li nga xamante ne moom mooy la dul jeex te mooy la nekk fa suñu borom subhanahu wa taala wakiilu ci moom ànd ko muñ gu mat sëkk ndax adduna saa boo ko dëddoo dana metti lool ndax adduna dina la tànc saytaan dina la tànc bakkan dina la tànc maanaam bànneex noonu dina la tànc doomu aadama yi nga xam ne ñoo ne ci adduna di dund yoo fee dina la tànc maanaam loolu lépp da ngay ànd li nga xam mooy tawakkul ak li nga xam mooy sabru muñ bu baax rek moo tax mu ne wa zuhdu fi kulli faanin baadahu waraun maa tawakkuli sabrun kulla saati ñoom toujours dañuy sax ci li nga xam mooy zuhd muy dëddu adduna ndax adduna moom ni ñu ko waxee rek toujours aay yi koy mabb ci alquran daf dul jeex waaw kullu man alayha faanin lépp loo gis ak lu ma doon day jeex day ràpp delluwaat ci adam waaw wa yabqa wajhu rabbika zil jalaali wal ikram ba mu des nag jëmmi yàlla aji kaw ji subhanahu wa taala yàlla rek mooy dem ba nga xamante ni moom moo fi des waaye du bokkut ak moom dana jeex kullu shay'in haalikun illa wajhahu léppay naxasaay léppay jeex ba mu des aji kawe ji aji màgg ji subhanahu wa taala kullu shay'in haalikun lépp dana faatu lépp dana jeex ba mu des suñu borom subhanahu wa taala illa wajhahu waaw suñu borom tey wax nee na maa indakum yanfadu wa maa inda allahi baaxin li fi ne ci yéen day jeex
waaye la fa suñ borom subhanahu wa taala mooy des ba faaw waaw fi ne adduna day jeex te ku topp nag ay maanaam mbiri adduna fi mu toll di nga sànq sa bopp nii waaw moo tax waykat bi day xam ne fa maa xadaa ahadun minha lubaanatahu walantaha arabun illa ila arabin maam adduna day jeex maam saxut waaw te suñ Tuubaa day wax ne fa inna lid dunya humuman tamnau min al huda wa hiya la tanqati adduna kat maanaam am na yitte yu bëree bëri yoo xam ne fay nekk te fi mu toll nii saa boo xamante ni nit ki topp na yitte yooyu ak mbiri adduna dana xañ li nga xam moom mooy ak jub waaw te na adduna fi mu toll nii ni ko alquran waxee wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraqaman kasiran maanaam ki dëdd adduna ba mu koy dëdd dana fekk adduna ay xemmemteef yu bëree bëri waaye jàmbaar rek moom mooy dëdd adduna woon ko ginnaaw waaw moo tax mu tasawufoon fi ne buy jug rek la njëkk ci moom jiitu ca daf caa bokk mooy mu won ginnaaw moom adduna teel ko woon ginnaaw waaw moo tax suñu borom subhanahu wa taala day wax ne almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunia wal baaqiyaatu saalihaatu xayrun inda rabbika thawaaban wa xayrun amala maam li nga xam mooy alal ak doom yi yooyu yëpp ay taari adduna rek la te day jeex waaye nag la dul jeex mooy baaqiyaatu saalihaat waaw la fa suñu borom subhanahu wa taala mooy jëf yu baax yi yooyu rek moo dul jeex waaw kene adduna lu ñàkk solo la fii dund adduna amul solo day jeex àllaaxira la fa nekk nag àllaaxira mooy dund ga moo tax suñu doon dafa wax inna daaral aaxira la hiya xaywaan law kaanu yaalamuun maanaam li nga xam mooy àllaaxira fa la dund ga nekk waaw wa inna daaral aaxira la hiya xaywaan law kaanu yaalamuun maanaam fi mu toll nii adduna dund di fi ne ñu dafa mel rek ci ay naaw lañ nekk waaw maanaam dafa mel rek ci ay naaw lañ nekk waaye suñ faatoo rek ci lañu doon way deewu xam ne nag ci ay gént képp lañ nekkoon fi mu toll nii waaye fi ne dund ko dëgg mooy fañ jëm waaw fañ jëm ëllëg foofu la dund ko nekk moo tax suñu borom day wax ne ka sarabin bi xiaatin yaxsibuhu damaanu maa an xatta isa jaahu lam yajidhu sayan nee na adduna kat dafay mel ni rek maanaam bu naaj wi génnee ba tàng ba tamponné ci li nga xam moom mooy ci suuf si nii wala ci télé bi xam nga boo ko soree day mel ni yaa ngi la fa féete nële ca kaw day mel ni dafa suuf maanaam da mel ni ndox dafaa nekk waaye fi mu toll nii boo demee ba egg fa da ngay gis ne maanaam ndox nekk fa nga xamante ni fi mu toll nii adduna noonu la mel fi mu toll nii maanaam lu ñàkk solo la moo tax fi ne sufiyanke bi fi ne buy jug maanaam ni ñu ko waxee maanaam toujours rek jour duggoog moom mënut a ñàkk mu làmb ko fi mu toll nii faaw rek dafay dëddu adduna maanaam dëdd na suñu borom gi nga xamante ne moom di jeex moom waaw. moo tax kon fi mu toll nii zuhd gi maanaam zuhd lu am solo la waaw nit ki làmboo ko nii dëddu adduna woon ginnaaw lépp loo xam day jeex dëgg ma rek yàlla suñu borom subhanahu wa taala wa kii lu ci moom àndal li nga xam mooy sabr ci mboolem jamono yëpp ba pare nag di jihaad ak sa bakkan ndax suñu borom dafa wax ne wallazina jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa ki dëdd adduna nag moom faaw rek la fa tege moom mooy faaw mu jihaad ak bakkanam nag waaw bu ko defee nag lépp loo xamante ni suñu borom daf ko wërsëgale maanaam loolee mu sant ca suñu borom subhanahu wa taala lépp loo xamante suñu borom daf ko xañ maanaam mu daal ko ciy gërëm waaw maanaam du yem ci muñ ko rek waaye day gërëm suñu borom subhanahu wa taala waaw moo tax mu ne jihaadu nafsin wa shukru bil xadaai ridan tarkul tifaati ila xaalil bariyaati da ngay sax ci li nga xam mooy jihaadu nafsi ak di sant suñu borom subhanahu wa taala lépp loo xamante suñu borom dafa na la ko ci ay teraanga ak ay yu mën a doon nga sant suñu borom subhanahu wa taala lépp loo xamante ne ñàkk nga ko ak loolu lu mën a doon nga daal di gërëm suñu borom subhanahu wa taala ci loolu après nag bàyyi nag doomu aadama yi nga xamante ni li fi doomu aadama yi seeni mbir moom da nga koy won ginnaaw dootu la yitteel dootoo ci am benn soxla benn yitte woo yow yàlla rek mooy doon sa yitte waaw waaye fi ne doomu aadama yi li nekk ci seen loxo da nga koy wattandiku dootoo ci am soxla waaw te loolu nag li lay tax nga mën ko nag moo faaw da ngay jihaade sa bakkan ndax maanaam ni ñu koy waxee rek maanaam bakkan ci boppam maanaam moo doy waar waaw fi mu toll bakkan dafa am ay tolluwaay yoo xam daf cay toll waaw nafsul amaara nafsul awaama fi mu toll nii moo lay yedd di la won maanaam ñi nga xamante dafa am yoo xam ne dañ koo am te yow fi ne loolu amoo ko yooyu moom moo la koy won daa la xool diw sangam li mu am te yow amoo ko waaw lii da nga kaa war a am waaw bu ko defee nag bu yàggee nga commencé di gëstuwaat ak di dellu di xoolaat li nga xam moo ne ci loxoy doomu aadama yi waaw fi noonu faaw rek nga xeexa sa bakkan boobu ba génn ko ci maanaam foofu noonu moo tax fi ne jihaad bakkan lu am solo la moo tax suñu Tuubaa dafa ne ruumu jihaadan nafsi yaa ixwaan fa lakumu gadan bihi aljinaan maanaam na ngeen sàkku jihaad ak seeni bakkan ndax jihaadu bakkan liñ ci amee mooy bakkan fi ne saa boo ko notee
lañ cay jëlee moom mooy aljana ëllëg suñu borom daf la cay fay aljana waaye nag ki nga xamante ne jihaadut ak bakkanam fi mu doonee kooku fi noonu dara du ko laax ci ay njëriñ moom amul lenn lu muy am suñu borom subhanahu wa taala ki nga xam dafay xëy di tëdd rek maanaam bakkanam jekk ko maanaam mu nekk ci bakkanam kooku fi mu doon di yem mukk ki nga xam day jihaad ak bakkanam ba not bakkanam fi noonu du ñu mën a yem moo tax man lam yakun li nafsihi mujahidan fa innahu la yaxtawi fawaidan képp koo xamante ne maanaam du jihaad ak bakkanam kooku mënta làq ay njëriñ waaw waaye nag ba man yëddum ala jihaadi nafsi fa faizun inda xululi ramsi ki nga xam ne dafa sax nag ci jihaad ak bakkanam saa bu wàccee ci bàmmeelam rek danga xam ne maanaam jihaad ak bakkanam googu fi mu toll li mu ko doon jëriñ fi mu toll waaw moo tax fi mu toll jihaadu bakkan moom mënta ñàkk lu am solo la loo xamante ni fi mu toll nii da nga koy làmboo waaw waaye nag loolu li ñu koy waxee rek fi mu toll lay tax lay mën a dimbale ci doole mooy faaw da ngay njëkk a dëddu adduna gi waaw adduna fi ne boo ko dëdduwut mënoo jihaad ak sa bakkan fi ne dana jafe lool waaw kon fi ne faaw nga dëddu sa adduna fi mu toll nii waaw kon ba pare nag ni ñu koy waxee maanaam suuf yéen tamit bokk na ci du koy dimbali lu am solo muy mu fexe di sàkk loo xam lu leew la ngir di ko dunde waaw loolu dina ko dimbali ba tax maanaam yi nga xamante ni doomu aadama yi dañ ko yor nii maanaam du ko yittee fi mu toll nii waaye fi mu toll nii toog noonu rek maanaam ab suuf yéen dafa bokk ci moom it maanaam bu yëngatu di sàkk lu leew loo xam daf koy dundee waaye du toog rek bàyyeeku nii fi mu toll nii waaw du toog rek bàyyeeku waaw loolu fi mu doon maanaam ab suuf yéen du ko def maanaam fi ne day yëngatu ak di kii nii di sàkk lu lew ndax dañuy wax ne nit yàlla yi bu njëkk nii xam nga ñoom dañoo dëdd adduna nga xamante ni adduna amuñ ci benn soxla waaye dañuy wax ne ñoom buñ masaan xëy nii di liggéey nii fi mu toll nii saa bu ñu xëyee ba am luñ dundalee seen njaboot ci bis bi dañu daal di tëj fi mu toll nii maanaam ba suba ñu dikkati fi mu toll nii waaw waaye fi mu ne niñ ko waaye fi mu ne maanaam faaw rek nga sàkk loo xam lu lew looy dundee fi ne loolu mun cee ñàkk waaye loolu toog rek di xoole fi ne ba ci maanaam mursaliin yi anbiya yi fi mu toll ñoom ñëpp fi mu toll nii xam ñoom ñooy suñuy roy waaye fi ne gisoo ñoom ñëpp ku ci nekk rek fi mu toll nii am nga loo xam da nga caa nekkoon nii daan ci yëngatu fi mu toll nii waaw fi ne boo xoolee maanaam ki nga xam mooy Nuux Sayyidna Nuux fi mu toll nii maanaam fi ne daanaka liggéeyu ministère fi ne def na ko nii waaw ndax suñ borom subhaanahu wa taala nee na wax yu nañ ko ngir maanaam mu defal ak gaal waaw fa awxaynaa ilayhi an isna'il fulka bi a'yuninaa wa wahyinaa nga xam ne liggéeyu ministère fi mu doon def na ko fi mu toll nii waaw ki nga xamante ni moom mooy Seydina Isa fi mu toll nii moom ci jëmmi boppam ay jamonoom maanaam li nga xam mooy médecine dafa amoon ak faj nit ñi nag toppoon ko lool defoon ko muy lu am solo ba mujj gi fi mu toll nii ñu bëggoon a weddi ñi nga xam mooy maanaam nit yàlla yi nii wan ginnaaw suñu borom yebal nag Seydina Isa nga xamante ni moom mujj gi sax dafa demoon ba nga xam daf daan dekkal koo xam sax a faatu nit ki maam la fañ maanaam mu kii ko nii muy doxaat nit ki bëtam gumba mu raay ko muy gisaat waaw suñ borom daal di koy defal lool nga xam mujj gi moom daf daan faj ab docteur loo xam daf daan faj wa uxiyal mawta bi isni waaw wa uxiyal mawta bi isni nga xamante ni moom ñi nga xam dafa nit ki sax daf daan faatu fi mu toll nii moom mu dekkal ko Seydina Isa waaw nga xamante ku ci nekk rek am na yow loo xam mission boo xam da nga ko amoon nii da ca nekk di ci yëngatu nii waaw Seydina Ibrahim fi mu toll nii liggéeyu maçon def na ko ndax suñu borom subhanahu wa taala moo ne wa is yarfau ibrahimu alqawaida min albayt wa ismail rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alim waaw kon fi mu toll nii moom daanaka fi mu toll nii gis nga maanaam liggéeyu maçon def na ko waaw fi mu toll nii Seydina Moussa waaw fi mu toll nii li nga xam moom mooy commerce def na ko sàmm na it boole ci waaw fi ne yonent yàlla Moussa bi nga xamante ni maanaam dajante nag yonent yàlla Shuaib daf ko wax ne ko inni uridu an unkihaka ihda ibnatayni haatayni ala an taajurani thamaniya hijajin fa in atmamta ashran fa min indika maanaam daf ko wax ne ko ngir maanaam ma may la sama doom ji kat dama la ko bëgg a may waaye nag ci kaw nga defal ma li nga xam mooy nga may commercial ak dama sàmmal sama jur gi lu tollu juróom-ñetti at waaye nag soo ko mottalee ba mat fukki at nag loolu maanaam mu ngi aj ci yow rek waaye nag soo ma sàmmalee ak di ma liggéeyal lu toll ci juróom-ñetti at su boobaa kat sama doom ji dinaa la ko may nga xam fi ne yonent yàlla Moussa nekkoon doon ko sàmmal ak di ko defal commerce waaw nga xam fi ne daana kon yonent yàlla Moussa def na commerce def na maanaam sàmm fi mu toll waaw nga xamante ni ñoom koo ci xool rek fi ne am na loo xam nekkoon na ci am na loo xam doon na ko def nii waaw fi ne ni
yonent yàlla Daawud ak yonent yàlla Suleymaan fi ne ay kii lañ moom ay attekat lañ woon waaw ndax suñu borom mu ne wa Daawud wa Suleymaan is yaxkumaani fil xarti is nafatat fiihi xanamul xawmi wa kunna li xukmihim shahidin waaw nga xam te ni maam ñoom dañ daan atte nii waaw ay attekat lañ woon fi mu toll nii waaw Daawud yonent yàlla Daawud fi mu doon na liggéey tamit li nga xam moom mooy maanaam yërey koŋ yi nga xamante ni maanaam moom la nit ñi sol nii yërey koŋ mooy yére ñuy xeexee nii fi mu toll nii yonent yàlla Daawud wax nañ ne maanaam bokk na ci ki nga xamante ni moom moo ko njëkk a defar wa allamnaahu sanaata labuusin lakum li yuxsinakum min ba'sikum fa hal antum shaakirun waaw nga xamante ni yonent yàlla Daawud wax nañ ne maanaam mbubbi koŋ yooyu bokk na ci ki nga xam moom moo ko njëkk a defar ci kaw suuf fi mu toll nii waaw suñu maam Aadama fi mu toll nii daan na bañ daan na bay waaw suñu maam Aadama fi daan na bay waaw daan na bay yonent yàlla Yuusufa fi mu toll nii maanaam daan na def li nga xam moom mooy fi mu toll nii financier nga xamante ni dëkk bi nga xamante ni suñu borom defal na Misra décor bu méttee métti daal fay am moom dafa waxoon buur ba ne ko maanaam mbir yi nga xam moo aju ci wàllu financier wàllu kii yi nga xam moom la ci dëkk bi nii joxam ma yor ko fi mu toll nii waaw waaw ij'alni ala xazaini al ardi inni xafizun alim waaw nga xam ci wàllu financier maanaam gis nga loolu fi ne def na ko liggéey boobu waaw yonent yàlla Idris wax nañ sax daan na ñëw waaw yonent yàlla Idris su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi ne daan na sàmm daan na commerce nga xam loolu da ngay gis ne maanaam kon léegi xam nga maanaam suufi yéen a yëpp fi mu toll nii seen royukaay mooy mursal ak anbiya te ñoom fi mu ne koo ci gis am na lu mu daan liggéey am na lu mu nekkoon moo tax ab suufi yéen fi ne du toog nii rek maanaam bàyyeeku nii waaw fi noonu doo nekk ci rek jaamu yàlla fi ne doo liggéey doo kii nii déedéet loolu fi ne doo ko def da nga koy booleeg say jaamu yàlla ak say sabaat suñu borom subhanahu wa taala booleeg nag nekk sa liggéey su ko defee loolu dina tax nga gën a mën a sàmm sa bopp gën a mën a wattandi ko loo xamante ni lu xaraam la doo dugg ci loo xamante ni waroo ciy dugg waaw ndax fi mu toll nii dafa am ci mutasawwifuna bu njëkk am na ñoo xam dañ naan féete rek di jaamu suñu borom ak di ko sàbbaale nga xamante ni ñoom duñ liggéey duñ kii duñ maanaam yooyu noonu du leen yitteel daal ñoom li ngeen ëpp solo rek moom mooy fi mu toll nii ñu jaamu suñu borom sàbbaal ko xam nga loolu tamit maanaam ci tasawuf nii dafa am ñaari xaal yu ñuy wax xaalu tajrid ak xaalu maanaam xaalu tajrid ak li nga xam mooy al iqamatu fil asbaab mooy xaalu tajrid mooy nga nekk ci rek jaamu suñu borom ak di ko sàbbal nga xamante ni yow fi mu toll nii wàllum liggéey yooyu fi ne yow loolu yitteel xam nga loolu suñu borom maanaam ku ko soob mën na laa teg ci anam googu fi ne am na ñoo xam fi ne soxna sax duñ ko am nii waaw waaye fi mu toll nii loolu nag bu boobaa dañ ci sart yow fekkee ne ci xaal boobu ngay dox nga bañ a am njaboot bañ a am soxna ndax fi ne boo amee ak njaboot am soxna day aajo fi mu doon nga dundal leen te faaw nga dem sàkk ji ko xam loolu xam da nga leen koy dundal waaw kon na su boobaa fi ne bu fekkee ne koo xamante xaal boobu ci lay dox fi mu toll nii ba moom day aajo maanaam dañuy sartu mu bañ a am li nga xam mooy soxna bañ a am ak njaboot bañ a tamit yittewoo li nga xam moo nekk ci loxoy doomu aadama loolu daf koy woon ginnaaw bu baax a baax waaw du ci dox nii waaw ndax suñu borom bu la soobee mën na laa teg ci xaal bu mel noonu waaw yow yooyu yëpp fi na doog am ni waaye nag keneen ki nga xamante ne moom dafa nekk koo xam ne suufiyanke la boo xamante ni moom it fi mu doon dafay boole ak jaamu yàlla ak ay liggéeyam ak yooyu yëpp fi ne loolu lépp lu ci nekk mën naa nekk waaw nga xamante ni mooy ki nga xam ne dafay taxaw ci sabab yi fi mu toll nii waaw moo tax ibnu ataillahi al iskandari dafay wax ne iradatuka tajrida ma iqamati llahi iyaka fi l asbabi min alshahwati alxafiya wa iradatuka al asbaba ma iqamati llahi iyaka fi tajridi inxitaatun an ilhimmati al aliya maanaam fi mu toll nii ki nga xamante ne dafa maanaam mu ngi noonu maanaam dafa nekk ci xaal boobu nga xam ne xaalu tajrid maanaam di jaxasoo sax doomu aadama yi nga xamante ni mën naa nekk ci àll ba waaye fi ne kooku fi ne boo xoolee daanaka fi mu toll doomu aadama duñ mën a kii ci moom nii duñ mën a jëriñ ci moom lu bëree bëri ndax du jaxasoo ak ñoom waaw kooku nag fi mu toll ni ñu ko waxee woon maanaam dañuy sàtt ci moom bu boobaa mu bañ a doon koo xam day am njaboot bañ a doon koo xamante ni day ami soxna ndax fi ne bu amee soxna faaw mu dundoo ko te faaw mu sàkku ju loo xam da nga leen koy dundalee waaw bu ko defee nag fi mu toll nii ba pare tamit li nekk ci loxoy doomu aadama wan ko ginnaaw du ci am benn yittewoo waaw du ci am benn yittewoo waaw kon mu ngi noonu waaye nag yooyu nag ay tolluwaay loo xam suñ borom mën naa dogal ku ci nekk ak doxwaay ni muy doxee maanaam mu doxee nii kii doxee nii waaw ba ci mutasawwifun maanaam mutasawwifun fi ne da ngay gis ñoo xam ne sax fi mu toll daanaka gis nga dawuñ toog noonu maanaam ba ci liggéey yi nga xam dañ ko daan liggéey sax
da ngay gis ne maanaam dañ leen daan dàkkantele sax façon liggéey bi nga xam nañ ko daan def nii dañ leen ko daan dàkkantele boobu nga xam ci ki ñuy wax Aboubacar Mouhamed ibnu Omar al Hakim fi mu ne dañ koy dàkkantele al warraax fi mu ne moom ci boppam ci ay wàllu kayit ci daan liggéey nii waaw ci wàllu kayit la daan liggéey waaw ak ki nga xam ne ñuy wax Abul Hasan Banaad ibnu Muhammad fi mu ne kooku ab yenukat la woon alxamaal dañ ko daan dàkkantele nga xam ci daa nekk ci marché bi nii rek loo waaye am rek di ko yenloo kenn rek maanaam soo jëndee say bagage ni nga xam moom ngay gis ci nit ñi nii ñu nekk ci marché bi nii nga xam dañuy yor seeni buret yor seeni kii wala ñu duñu yor dara nga xam dañuy toog nii rek boo jëndee dara pare nga yen leen ko yóbbul la ko sa kër soo yeggee fi na nga fay leen ñu dikk fi ne moom mii ab nit yàlla waaye fi mu noonu daan def fi mu nga xam ci daa nekk ci marché bi rek saa bu xëyee bu ko defee bu ñëwee ci marché bi boo jëndee li ngay jënd ba eggal boo paree jox ko moom mu yenu ko su ko defee yóbbul la ko sa kër su ko defee nga fay ko nii nga xamante ni fi mu toll mu ngi noonu maanaam ñoom ku ci nekk maanaam dawul toog nii rek faaw nga daal nekk nag di yëngatu fi mu toll nii waaw di yëngatu ci dara su ko defee loolu dina la mën a dimbali sa jaamu suñu borom ak sa sàbbaal suñu borom subhanahu wa taala fi ne loolu lu ci am solo waaw moo tax mu ngi noonu Sëriñ Tuubaa day wax ne maanaam sàkk loo xam ne leew la di ko dundee fi ne loolu maanaam farata la nii waaw sàkk leew loo xam ne da nga koy dundee moo tax mu ngi noonu maanaam fi mu toll nii gis nga maanaam moo tax maanaam dund tasawuf nii maanaam lu am solo la dund gu am solo la moo tax ñi nga xam dañ koy wedd nii ni nga koy waxee rek maanaam ñoom seen xol ci boppam moo am jafe-jafe fii qulubihim maradun fa zaadahumullahu marada maanaam ñoom seen xol moo am jafe-jafe bu ci nekk waaye dund la goo xamante ni maanaam ku ci nekk di ko dund rek moom moo ko mën a xam waaye fi mu doon ki ci nekkul du dund ko fi ne kooku mënoo ko koo misaal it ba mu xam ko waaw kooku fi ne mënoo koo misaal googu ba mu xam ko waaw nga xamante ni mu ngi noonu waaw niñ ko waxee rek nga xam ci fi noonu mu ngi noonu maanaam fi mu doon nag boo sooboo ci yoon yi ngir nag maanaam bëgg cee dox fi na aaju woon it nga daal di am koo xamante ni da lay teg ci yoon wi waaw maanaam bul demal sa bopp rek waaw ndax yoon la woo xamante ni nag boo ci jaaree yow képp nii ngir bëgg a demal sa bopp fi mu toll benn mën ngaa dajanteeg lu nekk yoon fi mu toll nii moo tax Sëriñ Tuubaa day wax ne man talabal wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli bi an yulaasima mutian laa yamil fi zahirin wa batin ani sabil yaquudu bil ilmi wa bil ibada kama yurabbihi bi tarkil aada maanaam koo xam ne dafa sàkku egg ci suñu borom subhanahu wa taala na jàpp ci li nga xam moom mooy sunna waaw boo sàkkoo ngir bëgg egg ci suñu borom subhanahu wa taala da ngay jàpp ci li nga xam mooy sunna ba pare bu ko defee nag ànd ak koo xamante ni maanaam day tegu ci yoon wa maanaam du jéng sëriñ boo xamante ni sayx boo xam du jéng ci baatin du jéng ci saahir biiram mooy biteem mooy biiram waaw nga xamante ni daf lay wammat ci li nga xam mooy xam-xam ak li nga xam moom mooy jaamu suñu borom waaw comme li nga xamante noonu lay boo ñëwee ci moom noonu lay tërbiya maanaam di la bàyyiloo maanaam yi nga xam ay aada la yoo xam da nga koo tàmmoon masalan tey fi mu ni lekk ba suur nga dikk ci moom mu aaya la ko maanaam ngay lekk lu yem nelaw ba doyal fi mu toll yooyu fi mu mu wàññi loola ko nga xam te ni foo bëgg a dem fa loo bëgg a wax loo bëgg a kii maanaam def ko yooyu yëpp fee daf la koy bàyyiloo su ko defee nag maanaam su boobaa fi mu toll gis nga noonu mu lay wommatee ci yu mel noonu dina ciy digal nii dina xiirtaj yooyu nga di wattandi ko yooyu maanaam lekk ba suur naan ba màndi yooyu fi mu toll nii ay mbir la yoo xamante ni gis nga dafa mën a gàllankoor li nga xam moom mooy doomu aadama ndax Sëriñ Tuubaa day wax ne dafa am juróom-benn kiiraay yoo xam kiiraay bakkan la te képp koo xamante ne maanaam dëggu leen fi na mënu egg ci suñu borom subhanahu wa taala moo tax mu ne wali xijaabi nafsi sittatun usul taqta'uha himmatu man yabxil usul iktaaru aklin maa iktaari sharaab iktaaru qultatin bila rawmi saab wa kasratul kalaami kasratul manaam wa xaflatu an zikri xaalix la anaam nee na yii juróom-benn kiiraay la yoo xamante ni ki nga xam dafa sàkk ko egg ci suñu borom subhanahu wa taala faw mu dagg maanaam kiiraay yi bëtt leen ba ci njëkk na moom mooy bëri ak lekk maanaam lekk ba nga xam da ngay suur waaw nga xam fu mu def fekk da ngay lekk ba suur ak naan bu bëri yooyu fi mu doon yooyu day fatt yi nga xam mooy xol bi leer yi nga xam mooy war na tàbbi dootu ci mën a tàbbi ak jaxasoo nit ñi lu bëree bëri nga xamante ni amul leen la ko waral du njariñul adduna du njariñul àllaaxira waaw fi mu doon nii loolu lu mat a wattandi ko la fi mu doon nii waaw fi ne da ngay wattandi ko jaxasoo doomu aadama yi jaxasoo ko am amul benn njëriñ waaw du amul njëriñ lu ci jugee du njëriñul adduna du njëriñ àllaaxira loolu da nga koy bàyyi waaw ni ki noonu tam wax ju bëri ju amul njëriñ loolu fi mu ne da nga koy bàyyi waaw loolu da la koy bàyyiloo maanaam say xam daf lay wattandikuloo li nga xam mooy lekk gu naan jaxasoo nit ñi jaxasoo gu amul njëriñ ni ki noonu tamit wax joo xam wax ju bëri
yoo xam amul benn njëriñ loolu daf la koy bàyyiloo waaw nga xam te yow da ngay wax rek booy wax rek ba ubbi sa gémmiñ di wax rek day doon loo xam lu am njëriñ lu ci génne benn mu nekk njëriñ lu lay jëriñ fii ci àdduna mu doon njëriñ loo xam daf lay jëriñ àllaaxira waaw ni ki noonu tamit bëri ak nelaw goo xamante ni da ngay nelaw rek waaw sa waxtu yëpp nga passé ko ci li nga xam mooy nelaw loolu daf la koy bàyyiloo ni ki noonu tamit sàggan yi nga sàgganoon ci tudd yàlla loolu daf lay wax ne la léegi nag del faral di tudd suñu borom jox la ay zikru yoo xam da nga koy def foo toll fi mu toll nii nga nekk ca loolu sayxo bi daf la koy defal waaw nga xamante ni mu ngi noonu waaw nga xam fi ne boo xoolee ba ci tasawudu si xaar fi mu toll nii daf la xam ne walazimu man laa yazaalu aabidan li rabbihi ila hudaa xaaida waaw bul taxoo ak mukk koo xamante ni day maanaam toujours rek day ànd ak ki nga xamante ni dafa sax ci jaamu yàlla maanaam ba pare di la digal nga sax ca fi mu toll nii waaw nga xamante ni mu ngi noonu kon mboolem aada yi nga xam da nga koo tàmmoon bu njëkk maanaam ba mu mel ni da nga koo muntu bàyyi yooyu fi ne boo dikkee sayxo daf la koy bàyyiloo waaw di la xiifloo di la defloo ay koor yoo xam te da nga koy def fi mu toll nii dafi ne koor lu am solo la waaw fi ne koor nii lu am solo la fi ne koor yëmut ci rek maanaam say cër nii maanaam daal di woor nii maanaam nga bañ a lekk bañ a naan waaye sax sa fi mu doon sa xol sa xel yu yëpp fee day woor waaw nga xam fi ne koor lu am solo la dafa bokk ci mboole jaamu yàlla yu mag yu kaw yi fi ne daf cee bokk nii moo tax Sëriñ Tuubaa day wax ne maanaam lépp loo xamante ni maanaam da nga koy def sàkku di ci sàkku ngërëmul suñu borom subhaanahu wa taala loolu koor moom moo ci raw ndax kat am na buntu boo xamante ni ci aljana maanaam ëllëgee ma xam kenn du fa dugg ku dul ñi nga xam ne ñooy woor waaw te woor na ni ma ko waxee maanaam du yem ci rek maanaam say cër woor waaye ba say cër yi maanaam du yem ci rek nga bàyyi lekk bàyyi naan waaye say cër yëpp fi lañuy woor nii waaw moo tax nag ki nga xam daf koy saxal maanaam daf ko maanaam fi mu doon yi faaw rek mu am lépp loo xam daf koy sàkku ci borom fa kullu man fii sawmiha yaduum fa sa yanaalu kullu maa yurim ki nga xam dafa sax ci koor di ko def di jàpp ci koor yi farata yi ak koor yi sunna yi kooku mbooleem li nga xamante ni daf koy sàkku ci borom subhaanahu wa taala ëllëg suñu borom dana ko defal waaw waaye nag mooy koor gi nga xamante ni mooy koor gi nga xamante ni du yem ci lekk rek maanaam bàyyi lekk bàyyi na waaye da ngay boole cër yëpp nag di wor waaw ndax ba daana koo xam ne day woor fi mu toll nii maanaam koor ga lam ci am mooy lekk bañ a lekk bañ a naan rek dafa ànd ak mbooloo mi rek ci bañ a lekk bañ a naan waaye fi ne kooku du ci am dara waaw moo tax Sëriñ Tuubaa dem fa rubba saa'imin ma al jamaa laysa lahu fiihi siwal majaa ba daana koo xam day woor fi ne koor gi fi mu toll nii ab xiif képp la ci am daa ànd ak nit ñi rek ci woor gi fi mu toll nii nga xam ci daal nit ñi daal bàyyi nañ lekk bàyyi nañ naan moom mu bàyyi lekk bàyyi naan waaw waaye fi ne koor gi amu ci dara waaw moo tax mu ne wóoru dëgg nag fa sawma an yasuuma kullu adwin an kulli ma yufdi fatan li sahwi maanaam koo dëgg mooy nit ki maanaam bàyyi mbooleem lépp loo xamante ni moo waral mboolem cër yi ak lépp loo xamante ni mën naa jëñax nit ki ci mboolem bànneex yi rek maanaam mu bàyyi ko nii waaw bàyyi maanaam xool lu xaraam du xool ci ay bëtam lu xaraam maanaam du dox ci tànkam yi jëm ci leen lu xaraam du ko diglu du ko wax du yem ci loolu sax ba ci xalaat yi nga xamante ni xalaat yu ñaaw la boo xam mën naa tokk ci xelam yooyu daf koy bàyyi waaw daf koy bàyyi wattandiko comme ni nga xam noonu la bàyyee lekk bàyyi naan yooyu yëpp fi ne noonu la koy wattandikoo kon mu ngi noonu waaw moo tax fi mu doon koor yooyu fi ne lu am solo la waaw waaye nag loolu lépp nag fi mu doon faaw da ngay ñeme xiif nag boo ko ñemewul moom fi mu toll nii maanaam fi mu doon nii maanaam lu bëree bëri fi mu doon doo ko mën nii waaw waaw fi mu doon nii ab xiif boo ko ñemewut fi mu doon daanaka xam-xam sax mën ko bañ a am nii waaw moo tax Sëriñ Tuubaa day wax ne fal ilmu laa yu'ta liman yaxsha tawaa bal rabbuna abdan sabuuran yulhimu nee na ki nga xam ne dafa ragal ab xiif kooku nee na suñu borom du ko jox ab xam-xam waaw te dafa am nga ñeme xiif bu métti su ko defee nag maanaam mboolem leer yi mën a tàbbi sa xel leeru xam-xam leer yëpp mën a tàbbi sa xel waaye nee na boo ko ñemewul rek fi ne yooyu doo ko mën a am waaw moo tax mu ngi noonu fi ne yooyu yëpp nag gis nga tasaw dafa lay dafay tàggat si yow dafa lay tàggat nii ba nga xam yooyu fi ne def ko léegi day dem ba nga xam yow loolu mënut a maanaam ñàkk bañ a def nii sax fi mu doon nii maanaam du doon doo dal xel nii maanaam day doon loo xam day neex ci yow boo koy def waaw loolu fi ne sax da lay tàggat ba nga xamante fi ne loolu boo koy def day neex lool ci yow nii waaw nga xam nañ ci am bànneex nii waaw moo tax fi ne tasawuf dund ko nii mënul ñàkk nii waaw kon xëy na maanaam dañ koy yemale foofu ndax xëy na jotaay bi xaw naa gudd ba pare waaye bu ko defee incha allah danañ ci dellu siwaat mu gën a am solo incha allahu taala wa aleykum salaam wa rahmatullahi
taala wa barakaatuhu. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار